القلب الأزلي سعد الأبي بعد للخلقم مبتدئا باسم إله أعظم حمدا لما أرى الهدى أداني ثم إلى طريقة شيلاني من شيخنا جسر المتي فادلي حب الأوائل مع الوائل شيخ الشيخ عبد العزيز أيضا ديغي موي ديغ لي ربنا وخم موي خولتي ادنا لو با نوري لي يمنا شيخ عبد العزيز ايدا انت يالا جولي سي سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام نيغي و مبوك جولي دي و مبوك طالبي تي لان لان لين و تي غودي ديلو نيوكل كان لا ني ديلو نيوكل سوني وسيله سوني سري موي كان شيخنا شيخ عبد العزيز خليفه شيخنا شيخ صادق تي نديغالو كان شريف شيخ نعمة أيدارة خليفة شيخنا شيخ عبد العزيز خليفة شيخنا شيخ صادو بوات بلال ديلو نيوكل كيغا خامتاني ني موي سوني ياكار تاي اك الله موي شيخنا شيخ عبد العزيز ميغا خامتاني دا فا ليغي جماعه نصري بامو رافيت دال ديكوي جوخ ادي مامام شيخنا شيخ صادو ني تي وو نا كيب كيغا خامتاني يانكي ريومي اك تي بيتيم ريو ني لا تي وو دي وو مسيو لو بريزيدان دو لا ريبوبليك سون اكسلانس مسيو ماكي سال دي وو مدام Mariam Faye Sall, la première dame. Nous avons dit Monsieur le maire, président des maires, Monsieur Aline Sall. Nous avons dit que nous avons dit Mme Kanté, la maire de la commune de Guédiawaye. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit Ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nous avons dit que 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 communauté Mori, Sereri, Bambara. Bayu ñu kenn képp ki nga xamanteni ya nga yéwo fi ci Guédiawaye ñi ngi lay wo ci suñu bis bi nga xamanteni le 2 novembre 2019 la inshallah rabbi ñi ngi yox cadeau ki nga xamni tani mom la cheikh Nama Aïdara tek fi ci région de Dakar bo xamni moy bop région bi moy cheikh Tidiane Babu ñu jox ko mom tamit mo jotali wote yegal bis bi bisu mag bi ñu amal fi ci Guédiawaye le 2 novembre ñu ci wo mu julit yëpp di ci woo xaadiri Tidiane Layel Mourid ñase ñëpp ñu ngi ci woo ci guddi gi ñu ngi ci woo maire bi Aliou Sall di ci woo préfet Mbadam Kanté maire Mate Sam Notaire ñëpp ñu ngi ci woo bàyyi ñu kenn ñëpp ñu ngi woo président régionaux yëpp di woo Pape Diond ak président yëpp ñu leen ci woo ci guddi gi ci ndigalu Cheikh Nama Aïdara Khalifa Cheikh Abdoulaye Aïdara Khalifa Cheikh Cheikh Sadou guddi nga xam ni ngi koy jagleel Cheikh Abdoulaye Aïdara ci ñu ko def fii si Guédiawaye le 2 novembre waaw bu ko defee nag ñu jox suñu présidente soxna Awa Diakhaté mi nga xamante ni moo fi teewal suñu yaay soxna Adja Cheikh Wande Diara mi présidente régionale bu Dakar yàlla di julli Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu Serigne Cheikh Nama Cheikh Nama Aïdara ci li mu ànd ak ñun ci liggéey bi ci ndigal Cheikh Nama Aïdara ñu ngi waajal programme bi di delloo njëkkal Cheikh Abdoul Aziz Aïdara di ci woo nag képp koo xamante ne jullit nga ñu ngi la ciy woo ci bés bi woo bàyyiñu kenn woo tarixa woo nañu tarixa yëpp maa ngi jëlal ci woote bi waa kër Cheikh na waa kër Cheikh nañu bàyyiñu képp ku dégg comme ndigit mooy sa woote ci waa kër Cheikh nañu amuñu ci xaajal ak seen ñu ciy woo présidente bi présidente di ci woo xale jigéen ñi di ci woo jeunesse bi surtout jeunesse Thiès jeunesse Dakaru Kaolack Ngaye bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo jeunesse bi yëpp ndax jeunesse bi seen taxawaay am na solo ndax yéen a moom programme bi waaw ñun ñooy delloo ndikkal suñu sëriñ kon nag jeunesse bi seen taxawaay tafet na fi soxla nañ seen taxawaay di ci woo mag suñu mag ñi magu daayira yi nag ñu dugg si suñu mbokku naar yi nga xamante ni nii Adja Cheikh Daadu Diop mi nga xamante ni moom mooy présidente Dadoise moom it mi ngi fii mu fas yéenee wax ci kàddu naar yëpp incha allah taala ñu fas yéene ko introduire maanam xal yéen xad an xad maanam xal yéen xad maana xaaral kërëm il azim adinu cheikh na cheikh Abdoul Aziz wala cheikh na cheikh Talibou yow wala cheikh na cheikh Saadou wala cheikh na cheikh Mohamed Bad ala charaf cheikh Naama xaliftu cheikh Naama wala cheikh na cheikh Abdoul Aziz wala cheikh na cheikh Talibou yëpp wala cheikh na cheikh Saad maa di hunu Guédiawaye xale marché sam ñu mu de 2 novembre incha allah maanam xal yéen xaj naas kaamle bi waan
خاصة بمان في السنغال وفي نواشوت ومالي وغامبي ما نم خدين حد بهذا النهار الكريم معدن الشيخنا شيخ عبد العزيز بخير wa bu ko defé ñu jox madame beydi adja salimata keita mom tamit mu wax ci cadre bambare yi nga xamanteni cheikh na cheikh abdul aziz ñepp la njabote momi mu dadi wo suñu mbokk bambare assalamu alaykum wa rahmatullah ambe salamé mu ko be wéré la anga karamu menala le 2 novembre inshallah ma se cham gédje way la cheikh na cheikh namaka ndigal la ambe cheikh na cheikh abdul aziz ndukal la ambe be wele la salamé obé chana chassat bu kam mo obé ambe be wele la ambe ba manon be wele la ambe demba yow be wele la tamba kaw amba wele la ambe pa mare na wele la ambe malika wele la amanga mo obé wele la salamé mo obé amba wele la dem seni ka fara mo ko kor baw amba obé wele la kana ambe ka karanke ñoko fa defé ñu jox nak suñu mbokk séréer yi ñom tamit comme nima ko xoyon sank rek cheikh na cheikh abdul aziz mo jabota ñep ñu jox adja fat ñi ngi mom tamit mu wax ci sereer wo suñu mbokk sereer yi ñu wésim na nu wuref na no gonof sama ngolof ñu ngi koy tokoy me nek programme na andone xeyre famé nenu marsa sam sam notaire en face école 15 fan sam notaire ñu koy fogal sereer fop jof yor ndios mon fimla ñu ngajero sen ko anona yo hay nana kek rek ko ci mangolo fo koy tof njojor in fogole njojor fo njogor fimla fop in way ngoyo den in mec ter o leng hu nan na gono frek ande yo ter o koy tof afela nga rog in way ngoy tok anona ye koy l'islam o xoytu l'islam o xoytu cheikh ndama ay dara te xoytu a koy l'islam fop fop in way ngoyo den in be ter o leng hu nan na kene dal ter o koy tof o fogole sere mi fat ñi gëna tukar mi na ko ya fop fogole tukar fop mi na ko ya nun ko na def na mare ko ya xognu programme neke def na programme na ndone programme mako programme na ndone fop pa fogane fayn ter programme na ndone mer wande ay dara mer wande jara tagen mene marsa sam awa fop koy fop fogole sere fop fop mbo ga yo oui le do ñu gisé woté bi woté jamm ak salam yi déllo ñu gël cheikh yi ci gëjë way cheikh mo ñuy woté woon fi ci gëjë way dëkk bi talé lu ñu fekk fi ci gëjë way ñu la mëna di amassé et plus bobu nonu la ñu déllo wat ñu indé ko dem woon ko cheikh abdou dakk di ko woté wat fi ci ñu place bi nga xamanteni fi la cheikh abdou dakk ñu jël woté ci jamono ñu fi ci gëjë way école 15 marsa sam ci wo mbokk talim yépp ci wo mbokk julit yépp pratiquement dafa wo wa geedji way di len wax ni seen buntu dalal gagné wax ni gagné seen gan la ñu ngi gërëm ñëpp di ziar ñëpp di dëllu ñu ko ñëpp ci barke cheikh xamna da ngeen wo mbépp julit bu ma taxawé jël micro di wax diine l'islam rek mo ma ñor di wo bépp talibé khadim bépp julit ci suñu guddi gi nga xamni c'est que mom lañu deug mom muy le 2 novembre di delo di ko suñu wasila bu cheikh na cheikh abdou aziz aydara khalifa general de cheikh na cheikh sad di wax ci batu cheikh nama aydara bepp julit ñong lay wo bepp direct sayyidina mohammed ñong lay wo ci guddi gi bayiwu ñu kenn di wo région yépp bayiwu ñu luga ndar kaolack région yépp ñong leen di wo ku deg li xamne guddik guddik delo ndukal cheikh na cheikh abdou aziz aydara la di ci wo ñep bayiwuñu kenn ma wote na kulli wote ndukal cheikh abdou aziz aydara yeen wa geje way am ngeen digal am ngeen meret am ngeen ni chance fi ñi ndukal cheikh abdou aziz billahi ku fatat be yalla bay lako bo len djegge li
sous la bénédiction de Cheikh Cheikh Aya ak ci ndigal kan Cheikh Cheikh Nama Aydar Khalifa Cheikh Cheikh Abdul Aziz Khalifa Cheikh Cheikh Sam bo len dege bambar yi wax serer ci wax nar yi wax wolof yi wax ngeen xamanteni impact bi ñu doon wax bi nga xamanteni ni mom moy dayo bis bi nga xamanteni ni impact de Cheikh Cheikh Sam ci Sénégal ak ci sous région bi kon li la ndigal bobu nak la Cheikh Nama Aydar top tay ji and ko ak wa jamaat nasr tariqatul khadiria and ko ak wa région de Dakar fassiyene delo ndjukal ki nga xamanteni moy suñu sang suñu serigne di Cheikh Cheikh Abdul Aziz Khalifa Cheikh Cheikh Sad mi nga xamanteni mo automama rasulillah mom mi nga xamanteni ni fa bayam tegon tankam fofu la tek tankam lepp lu bayam bëggon loolu la bëgg lepp lu bayam daan def tay ji yaata nak bamu yaatu mo Cheikh Cheikh Nama Aydar kon bok ñi ngi len ci wo le 2 novembre inshallah rabbi fi ci geejjo way marsa sam en face école 15 ñi ngi ci wo julit yépp bayiwuñu kenn